بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. kon ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di yëkkati rek ay kàddu yoo xam ne kàddu yi fàttali la, kàddu yi laaye biir la, ñu di ko jëme ci sunu jëmm ju ñàkk solo ji, waaye di ko jëme ci mboolem mbokki jullit yi, di leen woo ci jaamu yàlla gu màgg goo xam ne toll nañ ci waxtoom, ca mooy salaatul istisqa, ca mooy jullit baawu naan. muy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale, daan def bu jamono tollee fii mu toll tey, nit ñi aajowoo ndox, mu daal di maral, taw bi daal di yeex, ci la daan def li ñu tudde al istisqa, ca mooy baawu naan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daana ko defee ci ay anam yu wuute, yoo xam ne bu ci jullit bi def baax na, ndax génnul njàngalem yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bi ci njëkk mooy imaam woote ñu génn ca pénc ma, mu julli ñaari rakaa comme ni ñuy jullee iid, comme ni ñuy jullee tabaski ak korité. bu noppee daa di xutba fàttaliwaat nit ñi yàlla, woo leen ci ñu tuub jéggulu sunu borom subhanahu wa taala, ñaan yàlla subhanahu wa taala mu wàcce taw bi, yërëm jaam ñi. tegtalu jëf jooju nag mooy jële dañ ci min Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhu mu wax ne xaraja annabiyu sallallahu alayhi wa sallam mutawaadian mutabaddalan mutaxashian mutarassilan mutadarrian fa salla rakaatayni kama yusalli fi l-iidi lam yaxtub xutbatakum haadi. Abdullah ibn Abbas wax na ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na bis mu génn ànd ak toroxlu lool ak wàcce boppam, yërëm tëlu, génn julli ak nit ñi ñaari rakka, waaye boole wu ci xutba bii ngeen di ci boole yéen. beneen anam gi mooy imaam génn bisub àjjuma, julleeg nit ñi jullig àjjuma, ca xutba ba mu boole ci ay ñaanam ñaanuk baawu naan. boo demee ci Buxaari ak Muslim xadis bi nga xam ne Shurayk jëlee na ko ci Anas, wax na ne am na bis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dugg ci jàkka ji bisub àjjuma, julli taxaw di xutba, am benn waay bu dugg ne ko yaa rasulallah, ey yow ki yàlla yónni, halakatil amwaal wanqataati subul fad'u ilayna yughithuna. yow yonent yàlla Muhammad, jur gi dee nañu, suuf si maral na, yoon yi
dagg na kon ñaanal yàlla subhanahu wa taala mu xett li ñu ñetteelu anam bi mooy ñaan rek foo mën a toll waxtu wu nekk di ñaan yàlla mu xett li ñu même bu antatug julli même bu nekkul it bisu àjjuma loolu it li koy tegtale mooy xadisu Abdullah ibn Abbas bi mu wax ne jaa arabiyun ila nabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal ya rasul allah laqad jituka min indi qawmin la yatazawadu lahum raacin wala yaxturu lahum faxlun fa sacida annabiyu sallallahu alayhi wa sallam alminbara fa xamida allaha thumma qaal allahuma asqina gaythan mugiitha mari'an muriica tabaqan gadaqan caajilan gayra raa'if am ci waaju ñëw ci instam ne ko jóge naa ci aw nit woo xam ne day sonn nañ jur ga sonn na nit ñi sonn nañ jaaxle nañ instam daal di jóg yëg ca minbar ba daal di tàllal loxoom ya ne yow yàlla nga ñu nandal ci ab taw bu ànd ak jàmm ak barke ca gaaw lool yow sunu boroom subhanahu wa taala kon lii yëpp mbokk yi ay anam la ci anami baaw naan ñu man koo ñaane man koo baaw naane man nañoo génn ci penc mi julli ci waxtu woo xam ne du waxtu wu ñu siba julli daa di julli gu mel ne gi ñuy julli ci tabaski wala korite daa di ñaan yàlla subhanahu wa taala waar nit ñi wala boog yilimaan yi ci kaw minbar yi bu ñu xutbaa ba noppi di ñaan ñu boole ca ñaan baaw naan borom bi subhanahu wa taala wala kenn ku nekk fa nga nekk ci sa kër nga ñaan yàlla bari looy wax allahumma aghithna allahumma aghithna allahumma asqina al-ghaytha wala taj'alna min al-qanitin ak ñaan yu bari yoo xam ne juróot la ak lépp lu waay man rek ci ñaan goo xam ne gu dëppoo ak sharia la yokkuñ ca ba wàññiwuñ ca gépp ñaan gu nit mën a ñaan rek di ca ñaan boroomam subhanahu wa taala loolu ñaan gu baax la waaye nag ñu fàttali rek ne mbokk yi istisqa ca mooy ñaanu baaw naan day ànd ak tuub ak dellu ci yàlla ndax yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu yërëm ñu bañ noo topp ndax buñ demee ba yàlla wàcceetul taw bi ca lim ciy jot a wàccewu ko sax ngir ñun waaye bàyyi ma yi la yërëm jur gi la yërëm loola day war nañoo seetaat suñu bopp dellu ci yàlla bàyyi mooy gi ak caaxaan yi ak pomi dellu ci yàlla di julli di def lu baax di wax lu baax moytu ñaawteef yi ak bon yi ak fitna yiw loolu buñ ko defee mën naa am suñu borom yërëm ñu jéggal ñu daal di ñuy xettali yàlla wax na ci alquran ne a'udhu billahi samil alim min ash-shaytani rajim falawla id jaahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kaanu ya'malun nee na waroon na de bi samaw tiis wàccee ci seen kaw ca bokk na ci tiis yi maral ak xiif ak jaaxle nee na li waroon ci ku gëm yàlla ku ne mooy daal di toroxlu dellu ci yàlla jéggulu ko waaye nag ay xol yu wow ak seytaane rafetal ñenn ñi seeni jëf moo tax tuubuñu delluñ ci yàlla kon ñun nañ fexe ba buñ bokk ci ñooñu tooñ yi bari na ci suñu diggante tooñ yi bari na suñu diggante ak suñu boroom kon nañu jéggulu yàlla tuub dellu ci moom ngir mu yërëm ñu kon ñu ngi jéggulu waat suñu boroom bu baax a baax di jéggulu mbooleem suñu moroomi mbindeef yi di ñaan yàlla mu yërëm ñu ñaan yàlla mu jéggal ñu hada wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran assalaamu alaykum